wal ma Ibrahima mais ma am lu ma ko def loo Ibrahima kay jaareel na taxawal nii ba noppi ndax lu ma wax rek danga ma ko war a waxal ci italien yi laay waxal ndax kii bu ma leen ko présenté ba noppi taalibe Serigne Abdou Samad la bu sëñ Chouaïb Ibrahima moom la pape bi recevoir oon mu koy xaddis ci ku tedd ki ba pape bi di jooy pape bi jox ko cadeau bi ko pape bi joxee cadeau mu indil ma ko ma ne ko cadeau bi kenn du ko bu ko jox kenn bu ma ko jox bu ko joxub sëriñ ndax symbole la te tubaab yi nga xam ne dañoo tuub doon ay jullit ñoom lay xaddis loolu fay liggéeyam pape bi dikkool lu nekk ba ko wutal passeport Vatican mu ne ko damay liggéeyal ko tedd gi awma ci droit léegi ma bëgg lu ma la wax rek nga wax ko italien yi ndax itam fa laa jëm ndax damay préparer sama révolution culturelle waaw di préparer sama projet dialogue islamo-chrétien te ci révolution bi laa koy jaarale léegi nuyul ma italien yépp. Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, il nipote di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, il missionario di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, e sta salutando tutti gli italiani. Nee Ha detto ñu ngi remercier pape e sta ringraziando ci sunu doom ji mu jox cadeau bi e sta ringraziando Santo Padre Papa Francesco sul fatto che ci ha dato questo regalo. cadeau bi jarul muy génn. Ha detto che questo regalo non deve uscire ndax génnoon na ba noppi perché è già uscito. ndem dañuy waaj a ñëw Italie Siccome dobbiamo andare in Italia, dafay rafet ci è bello che suñu remerciement ci pape bi noi dobbiamo ringraziare il Papa Francesco ci sunu doom ji di Ibrahima e il figlio del Senegal che si chiama Ibrahima Lo. ñu koy seddeel italien yépp cant gi. E sta facendo questa testimonianza dei ringraziamenti. ñi dëkk Vatican Tutti quelli che abitano al Vaticano, ak ñi dëkk Rome tutti quelli che vivono a Roma ak Italie gépp e tutti quelli che vivono in Italia ak nation yi leen di suivre yépp. e tutti quelli paesi che seguono questi paesi. waaye bi nga may indil cadeau bi Ha detto che quando ho portato questo regalo che Papa Francesco mi aveva dato, fekk na man ma préparé benn cadeau lui aveva preparato un regalo pour pape bi per il Papa Francesco te yëgoowuñu e non lo sapeva neanche. dafa coïncider Ha detto che sono due cose che si sono trovate insieme. moo tax ma bëgg Quelle che vuole, ñu xam ni tutti devono sapere. dialogue islamo-chrétien Il dialogo tra l'Islamo e il cristiano maa ngi koy waajal lo sta preparando. te di leen gën a dénk sama doom ji Ibrahima Ha detto che tutti conosceranno il suo figlio Ibrahima Lo. tabarakallahu ila liqa. Grazie a tutti. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. waaw ma ñëw damaa xam ni su ma ko indee man sama bos sama cadeau boo ko xoolee dafay nuru croix te doonu ko zaid la ma tudde ko masjid ñaari trait yi ñooy tolloo verticalement horizontalement ñooy tolloo waaye dama cee def lu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah en or di ko indi di leen ko wan jaragu ko adduna day dox xam naa ni daal insa alif ma suufa ba bu fa nekkul 4 lettres rek lay doon muhammadu 4 lettres la ahmadu 4 lettres la te yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam alquran daf koy wooye muhammad di ko wooye ahmad